Daaru Baaxum Serigne Daaru Tambédou tase woon nañ fi daaw fekke déwén teewoon nañ fi daaw fekke ko waat ko ren di ñaan ñu fekke waat ko déwén sëñ bi jaar nañ ci waañ wi gis nañ yokkute bi macha allah lan mooy yokkuteeg liggéey bi ak nan ngeen ko gën a waajale ku ne xam na ni nawet metti na yoon wi xat na yitte yi lu demee ni tool yeeg yooyu murid yëpp dagg seen yitte ñëw waaye ànd ak yéen ci liggéey bi ñoom tamit ñu amee cant ak ngërëm du war a jóge ci yow jëm ci ñoom bismillah. waaw ñu ngi sant yàlla bu baax a baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Serigne Cheikh Bakhoum di leen sant yéen tamit ndax li ñu leen di sant mooy gàmm gu nekk da ngeen di fiy jaar def ci ak ñun ay liggéey waaw ñu leen di sant bu baax a baax loolu nga question yi nga posé nag liñ ciy mën a tontu mooy waajal nañ bis bi ci ni nga xamante ni noonu la ko sëriñ bi bëggee ndax sëñ bi dañoo wax ni ñun ñaari bis lañ am muy màggaluk Daaru Salaam ak gàmmuk Daaru Baaxum bi ñu sëñ bi waxee loolu ba léegi nag dañoo daal di laxasaayu fexe ba ñaari bis yooyu lépp luñ ca war rek ñu àndandoo defandoo ko waaw boobu ba léegi nag ci lañ nekk waajal nañ gàmm gi bu baax a baax ci ay daayira boo xamante ni ñu ngi wax Isbullaahi bi am na section boo xamante ni Dakar la nekk am na yeneen kuréel yoo xamante ni ci yeneen i gox la nekk fu mel ni Touba ak feneen ñu laxasaayu nag nekk ci liggéey bi di ko defin woo xamante ni defin wu am solo la. te yi ñu weesu yëpp sant nañ ci yàlla bu baax a baax mu mel ni daje nañ ci ngërëmul sëriñ bi ndax saa su nekk bu ñu liggéeyee ba pare sëriñ bi dañuy wax ci làmmiñu boppam ni xolam sedd na guy ci liggéey bi niñ ko liggéeyee. kon ñuy sant bu baax a baax di ñaan gàmm gi nga xam ne ci lañ nekk àndandoo ci taalibe yëpp. ñu ñaan bu ñu yàlla dogalee ñu wàcc ak jàmm sëriñ bi mën a kontaan mu mel ni yéen passé wala mu raw ko ñu ngi leen di sant yéen tamit bu baax a baax ndax seetlu na ni gàmm gu nekk dañ leen di gis ci kër gi wax dëgg yàlla ngeen fiy liggéey bu rafet liggéey bu am solo waaw. di amaat mbégte kontaante bu baax rek tase woon nañ fi daaw tasewaat fi ren di ñaan yàlla dëgëral taxawaay bi ñu fekkewaat fi déwén incha allah. ana jigéen ñi ñoom xanaa am na jëwrin boo xamante ni mi ngi si waañ féetewoo wàllu jigéen ñi taxawaay bi. waaw jigéen ñi waaw am na ñu nekk ci waañ wi ñoom itamit kuréel leen goo xamante ni góor ñi takkoo noonu lañ takkoo ñoom itamit nekk wenn say nekk benn bloc àndandoo di liggéey topp ci ginnaaw góor ñi ñoom daal ñun fu góor ñi taxaw rek jigéen ñi seen ginnaaw ñoom itamit di fesal seen yéene ak seen liggéey daal vraiment waaw. jërëjëf ñu ngi am mbégte ak kontaante bu baax a baax cant ak ngërëm ñeel na la waaw ba déwén ak jàmm rek incha allah incha allah waaw incha allah jërëjëf.